ndar géej yëngul seen doom agsi na bismilaay basin ma dal ak jàmm laay laay la laa fu nu jëm ndar géej seen doom yegsi na sax doom yëngul sax doom yëngul sax doom yëngul ba nga jàppee ba tey ba woo yaa ngi bëggal xale yi alhamdulilah sant war jàmbat ju bëre sax fajul na xarte du tax kenn sawar boo ko gisee muy ñaaw bu ko laajtee kii mooy Cheikh. dinaa nit ku ragal yàlla day wax lu ko wóor lu ñàkk xam di wax ki ñaan ngi ànd ak pexe ba yàllaay dogalee mbindeef mënu fa yegg ba yàq loolu leer na ma boo ko gisee muy ñaaw bu ko laajtee kii mooy Cheikh. garab gi nar a doon leen jib ëllëg lawbe du ko gis ndax goree su ko yàlla mi ko def moom moo koy aar ku yàlla baaxal kenn du la mënal abadan daayiman daban boo ko gisee muy ñëw waaw bu ko laajtee kii mooy Cheikh. lu ñor tàbbi ak lu nu gësam daa yamul ba tey ay ca daraa yi taxaw baax ba njaay jëmbal doomu ndey taala waaw waaw yow doxalal boo bëggee noppalu si jamono ji di nga nangoo góorgóorlu nangoo muñ doy lu ta maanu di sant yàlla lu sa morom am nga yéene ko ko yéene néeg la borom a say fanaan del sonn muñ tàyyi muñ bëgg a dee muñ ku muñ muñ bul sonn daw tàyyi daw bëgg a dee daw ku daw ñaaw Talla Bakar Kotu Njaay Mama Njaay Penda Joojo Séeri Ndey Juuf may wayal sama diggante ndar xale yi taxaw ñëpp jug di teertu xam ni seen doom yegsi na Cheikh la Cheikh la kii mooy Cheikh Cheikh la Cheikh la kii mooy Cheikh. fecc bu bees la dafa xew ni fecc bu bees Cheikh Diop ñëw na mënu jël lu jug leen ni fecc lii ay ca kii mooy Cheikh. tàccu leen lii Saliou Couture mos doy li moo may ñawal yaay ma day sa Basirou Mbaye Thiat la mooy séeri Aminta Gueye borom mi naa bësan taalibe Serigne Fall